bëggee si leneen noonu lañ ko bëggee tamit si oto yi président de la république oto yi âge bi dindi ko diaspora yëpp ñu ngi jàmbat loolu moom suñu jàmbat la âge oto yi dindi leen ko ngeen def visite technique parce que tey accident yi di am si réew mi foofu bokk na si oto yu màgget yi bokk na si chauffeur yi nga xamante dañoo xamadi bokk na si yu bëri yoo xam ne ay problème parce que am na chauffeur yoo xam ne moom wax dëgg fa yàlla li ñuy def teguñu ko fenn di dawal oto ba yéeg si kaw oto moom loolu beneen affaire la beneen bi mooy oto yu mag yi auto transport war sa dawee oto pneu volant yi foofu ñu interdit ko parce que pneu volant bu naaj bu tàngee mu toj aussi xamoo ñaata at la daw Europe ñu peinture ko ba mu ñuul nga ñëw jël ko monter ko oto ku mën a jënd oto war a mën a auto transport war a mën a jënd pneu bu bees loolu yëpp foofu tamit ngeen gën ko bàyyi xel mais âge oto yi li indi accident yi nii bokk na si âge oto yi ngeen bloqué parce que tey da ngay gis oto boo xam ne ëpp na 40 ans mu ngi daw Sénégal di am visite technique beneen bi tamit oto yi ngeen bloqué tax na oto yu bëri ñu ngi dugg Sénégal si ay pexe duñ jaar port état di si ñàkk alal bu bëri kon affaire oto yi intérêt bi mooy ñu fexe ba yaatal ko tey Sénégal boo demee si àll bi doo dem si benn àll nag demal Ndar demal Tambacounda demal partout si régions yi Sénégal doo fa gis oto mais ñi jot a am oto nag nekk si temps bi wala seen affaire baax ñooñu ñu si bëri dañoo soxor dañ naan la non oto yi jaru muy dugg oto yi bëri yi fii te yow àll bi doo fa gis oto yëpp a ngi Dakar Kaolack gee boo demee ay xantuk oto fa nekk boo demee Tamba même chose boo demee Ziguinchor même chose mais da ngeen di teg ay règlement yu wóor mooy oto yi ñuy ñëwaale carte grise visite technique bu ñu mujjee def bu ñu jógee ko si dëkk tubaab yi baykat yi maanaam ay pick-up yu ñuy bayee jee lépp luy jëm si matériel lu bay ngeen dindi ko bu ñu fay douane loolu mooy développé réew parce que Amérique latine gi noonu lañ foofu si buntu yi li may wax ni foofu lañ jaar ñun waxuñ loo xam ne dañuy ñëw lekk ba suur toog di wax kon ñu ngi ñaan premier ministre président de la république âge oto yi ngeen dindi ko bu leen fi def 10 ans bu leen fi def dindi leen ko ngeen teg ay conditions oto yi bu ñu ñëwee ñu mën a àll bi ñëpp parce que nécessité la ñun dëkk yi ñu nekk étudiant bi day jàng jee oto baykat bi day bay jee oto élève bi day dem école ak oto kii dem marché day dem marché ak oto loolu nécessité la réew mi ñi ñàkk ñi am dañoo yéenewul ñi ñàkk dara loolu mooy Sénégal système bi muy doxee mais oto nécessité la le président Diomaye président de la république diaspora nag ñoo lay ñaan aasu oto yi ngeen dindi ko ba pare ngeen teg ay conditions yu wóor yaatal bërëb yi nga xam ne fa la ñuy passé visite technique yi oto yi ñu génn kuy jaay si oto nga dem si région yi imposé leen comme ni ko tubaab yi defee bu diggante Kaolack ak Tamba war na mën a am ay parking yu jaay oto ku jënd foofu yem oto yooyu di daw si kii voilà ñu yombale leen ko daal ba ñëpp mën a am oto daal affaire oto daal wax dëgg fa yàlla politiciens yi fi newoon soxor iñaan def seeni business def ay contrat ak ay lobby pour mën a jaay oto yu jógee ko bitim réew ñu koy jaay ab baykat fu muy jëndee oto 5 millions 8 millions fan mënta nekk loolu mënta nekk nañu waaj gindi aasu oto yi ku Moodu bu demati Sénégal boo amee sa oto booy maye nga maye ko bu dee da nga koy saraxe nga saraxe ko yaa xam loo ko mën a def nit ñaa ngi yor seen kër yi kenn ku nekk ñaari oto ñetti oto yoo xamante ni mënul dem Sénégal fii nga ko mën di dawal wala nga mujj dem jaay ko wanteer ku lu yomb te mu doon ay oto yu baax jàpp leen si affaire oto yi le président Diomaye président Ousmane Sonko loolu moom yittey diaspora la Macky Sall ñëw na fi dige ko mu dem ba benn instant mu gagné yokk 2 ans am dem toogee ne 8 ans yéen nag ñu ngi leen siy xaar ñun loolu bokk na si suñu ay yitte ak suñu ay soxla ñun man nag dinaa ko jooy fu ma ko mënti jooy du ma bàyyi incha allah parce que suñuy soxla la yittey diaspora la yittey tamit waa àll ba la waaw parce que yéeme na daal réew moo xamante ni lépp ndakaaru la lépp ndakaaru la boo waxee nag ñi nekk Dakar ñenn ñi am oto boo waxee ñaan oto yi dafa bari oto yi fan la bari xanaa oto yi foofu la bari moo tax accident yi bari parce que tant que oto bi yaa ngi koy toliyee tant que yéen a ngi bloqué oto yi ñu di leen toliyee bu si mbëkk mu mokk rumbax ay nit faatu si waaw loolu moo fa am parce que oto yi moom benn oto du màgget tant que bloqué beneen bi ñun ñiy yóbbu oto Sénégal ñuy def ay pexe boo taxawoon jam ñaajo ngay xool oto yi dugg Sénégal port bu Sénégal du jaar douane du fay taxe état di si perte boo taxawoon jam ñaajo di contrôler te fukki oto yi dugg 5 yi wala 6 yi ñoo valable yi des yëpp benn valable si maanaam 4 yi sax mooy valable laay wax wala 3 yi parce que lépp bloqué gi bloqué oto yi moo tax nit ñi defi pexe parce que état bu Sénégal amul doole matériel contrôlé yan oto moo jaar dugg si dëkk bi yu jaar yoon ak yu jaaru yoon loolu moo am parce que autorité yu bari ñu ngi ay transporteur lañ ami oto di jënd oto yooyu di si def ay affaire di jaay defi tappale moo feeseel si réew mi loolu moo am loolu yëpp di ko indi mooy oto yi ñuy bloqué merci président de la république ñu ngi leen di ñaan daal ngeen bàyyi ñu xel ñun diaspora bu baax surtout si côté boobu noonu salaamaaleykum wa rahmatullah